RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jàngeen jëf. mas na ci wax lu am solo mooy dafa wax ni ndeke yonent yi yen lañ nu ëpple waaye gënuñu nu judd. yonent yépp laa wax yen lañ nu ëpple ma gënuñu nu judd ndax nun ñépp Aadama ak Hawa moo ñu jur. xam nga loolu bala nga koo xam xaw a dee boo ko xamee ba noppi bala nga ko ñemee wax xaw a dee waaye moom xam na ko wax na ko xam na ni yonent yi gënuñu nu judd. waaw nun ñépp Aadama ak Hawa moo ñu jur. mu dellu ca la xale ba waxoon te ngeen di ko nettali mu reelu ba ngeen lii lu mu doon. xale ba papaam dafa nekk savant bu rëy boo xam ne anthropologue la di ci liggéey yu yéeme te amul lu dul benn doom bu góor bi jékki-jékki ni ko papa ci lan fu nu jóge nun mu ni ko ci golo. mu ni ko naka la ñu def ba nekk nit mu di ko expliquer mu tey jeex. xale bi daal xam ne affaire bi doxul mu bàyyi ba yaay ji ñëw mu ni ko yaay nun fu nu jóge mu ni ko ci Aadama ak Hawa ñaar ñu tedd borom bu tedd bind leen ci ñaari loxoom yu tedd. mu ni ko te sam papa ni ci golo la ñu jóge mu ni ko moom moo jóge ci golo. ni ko waaye maag yow ci Aadama ak Hawa la ñu jóge. yàlla te xale ba gëm loolu dugg ci biir camarades yi liggéey waa quartier bi yépp ba xale yépp gëm ni seen baay yépp ci golo la jóge. wallaay ndeysaan gëm itam ni ñoom xale yeeg seen yaay yépp ci Aadama ak Hawa la ñu jóge. bu ko defee rek xare ba tàkk. waaw xale yépp di daw seen papa ñépp. waa quartier ba daje ni nañ ci sàkk pexe ñu fexe ba jàpp góor gi rek génne ko moo ki yemu doon def yépp ni ko tas nga sunu quartier bi fekk xale bee ko tas. waaw tax dinaa ko di wax Serigne Pape Malick mi di ko wax Serigne Moustapha mi ni leen xale yiy mujj yar xale yi des na tuuti mag dootul man yar xaleel. buñ ko préparé dana baax lool buñ ko préparé wul yàqu-yàqu bu rëy dana am ndax des na tuuti rupture am. waaw te bu amee gis nga yi mag ñiy wax naan xale yi lii xale yi laa mag ña gën a dof xale yi. ma wax la ko nag. waaw ku la ko waxul xamul sax lu xew. mag ñi xamuñu dara ci lu ñuy wax dañuy soose rek. waaw moo tax des na tuuti xale yi ñooy yar xale yi. est-ce que xale yi doroge mag ñee leen yàq déedéet seen morom yee leen koy jox mais ëllëg itam xale yi nar a jub seen morom yee leen ti yar amul werante. waaw parce que mag ñi soow nu ñu yare xale yépp c'est que fa suñu yéene liggéey rek ne ko am liggéey di nga tal leneen lu dul ne da nga yar ay xaleel yoo xam ne bokku leen jamono rupture am na sa diggante ak ñoom nga nekk fii di télélé li ni da nga leen di yar da nga leen war dimbale ñuy yar seen morom yi. waaye am na façon boo xam ne ci yaraate kooku c'est complètement dépassé c'est complètement révolu amul sax werante. boo defee nag
mooy dëgg. xale yi duñu nangu. amul kenn ku sa doom nangul fi nga toll amul. mën na la nax nag. waaw waa dinaa def li nga wax may ma foofu lu ma jënde akara bu ma demee école ngay testé si dindi dara jox ko waaw waaw def nit ci bopp bi fekk nax na la bu yàgg. waaw fekk nax na la bu yàgg bu tëddee rek ni vieux bi ni mu lakkale. waaw loolu ciy mujj moo tax xoolaat ko baax na de. ndax yonent bi waxul ni bàyyee yar xale yi dafa ni bàyyee yàq xale yi. summa abawaa yuhawwidaane yunassiraane yumajjisaane. waaw loolu la wax. nee na bàyyee yàq xale yi ci aada. te looluy dëgg. moo tax seetaatal sa philosophie bala nga yar sa doom. waaw su ko defee borom bi moom yooyu yëpp mu waajal ko. waaw yonent bi loolu cëram la. tabarkalla tabarkalla. ah fexe ba tawraat ak injil ak furqaan mu boole leen benn. tudde ko kitaab bi. dalikal kitaab la rayb. su ko defee man ko koy organiser. man koy organiser kitaab bi téere bi def ko ñaari secteur. secteur bi lépp luy ibadat rek def na ko ci. dénk ko Qur'an pour mu gérer ko. benn xeetu jaamu yàlla bu des amul. yépp mu dajale leen def ko benn secteur. dénk ko Qur'an pour mu gérer ko. bu ko defee jaamu yàlla yépp nga fa. ak jikko ya mu war a àndal. diggante jaam bi ak boroomam ak diggante jaam bi ak moroomam. jikko ya ko war a lal yépp lal na ko. waaw environnement yam yi defar nañu ko. mu dénk ko Qur'an pour mu gérer ko. benn côté bi tafakkuraat yépp a ngi ci. ak ni mu invité doomu aadama ni ko kaay nu ànd man yàlla ak yow nga découvrir les mystères de l'univers. waaw qul unzuru maada fi samawat. waaw loolu la ko wax. waaw xool leen li ci asamaan si nag jot na. ngeen fexe ba adduna yi ci ne ngeen découvriral ma ko. sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. man naa ànd ak yéen ba ngeen découvrir yooyu yëpp. waxuma la yi ci asamaan si mais yi ci seen yaram sax xamu leen ko. mais catastrophe la. ah farji al basar hal tara min futur ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. loolu mooy li ci nekk. waaye boo demee ci côté bi Qur'an géré nga xam ne ibadat yëpp nga fa. candidat yëpp nga foofu. ndax moo gën a yomb. moo gën a yomb boo ñëwee ci li Furqaan géré doo fa fekk kenn. ñëpp dañ koy daw ndax dafa jafe. waaw moo tax nga xam ne dañuy naxanteeg yàlla. dañuy naxanteeg moom. ndax tey yonent bi am na lu ëpp 2 milliards taalibe ci kaw suuf. seetal loolu. te lu ñu soxla keneen na leen koy jaay. est-ce que loolu jaadu na. waaye doo leen condamné gum. waaw fokk dafa am looy bàyyi xel. ndax côté Furqaan dafa metti.
nangami junni philosophe ngi la fay xaar pour weddi sa téere weddi sa yonent nangami junni savant yaa nga fa di la xaar pour weddi sa téere weddi sa yonent nangami junni borom alal nga fa di la xaar pour weddi sa téere weddi sa yonent looloo tax jullit yi di ko daw mi ngi mel ni kon li gën a yomb la ñu yéene yàlla jël sa satala jàpp julli fii ngàbb kurus tocc boobu daal benn risque nekku ci moo gën nuy dem fële waaye fekk na fële bu ñëwul yëf yi manqué moom kay noflaay jeex na nag waaw boo xasee ni man rekk taalibe yonent bi la ñaari secteur yëpp tàllal la loxo waaye benn bi moom doo ko jox loxo bële daal ndax dafa gën a yomb sa jaad rek ci suuf ak sa kurus kooku dafa yomb waaye bii nga xam ni nangami junni borom kàttan ñu ngi la fay xaar pour won la ni sa téere baaxul sa yonent baaxul boobu doo ci sawar waaye itam du tax nun nu condamné la waaw ndax itam ni Serigne Babacar daan firee tabiatul xaal dinaa ko faral di wax ndax lu am importance la daan na wax ni mooy nature profonde de l'individu lu mat a bàyyi xel xam nga nit ki li ñuy tudde profondeur bu sakkee ci moom rekk jeex na waaw yàlla na fekk li ci àdduna yëpp moo ko réalisé waaye li manqué tax na nekkatul kenn waaw bu ko defee nag ñaari secteur yooyu fi nekk waaw téere bi ëmb leen waaw ñële bari lool ay candidat mi fii benn candidat nekku fi RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jaa ngeen jëf